boole ko budget de 6 000 milliards. Pendant ce temps xiif nañ mar nañ rafle nañ sonn nañ damm nañ tàyyi nañu. Le véhicule de la police, comment il est endommagé? Regardez, un véhicule de la police nationale. Ça c'est vraiment honteux. Et c'est très indigne de la part des autorités qui gèrent les budgets de fonctionnement, qui gèrent les budgets du personnel, qui gèrent les budgets des rations. Yërëm leen ñu te Yàlla tax, on en a marre, sonn nañ tàyyi nañ damm nañ. Ndax bu ñu yërëmul ñu nekk ci suuf ki ñu féetee kaw di Yàlla du ñu yërëm da nga war a yërëm ñi la féetee suuf. bu ko defee ki ñu féetee kaw ñun ñëpp di Yàlla mën ñoo yërëm. yaa ngi dégg. waaw nañ bàyyi fenalante yi. nañ bàyyi tuumalante bi bàyyi naafeq bi bàyyi fen bi bàyyi sàcc bi ndax benn nit nga sàcc ay milliards. say doom di voyager partout dans le monde ñii di dem Canada ñii di dem États-Unis ñun mënuñoo sax bouger dem Gambie. yërëm leen askan bi. ressources yi am Sénégal yëpp yéen a ma ko gën a xam. or bi pétrole bi gaz bi zircon bi ak leneen waruñoo toog di am problème mu lekk waruñoo toog di am problème mu ndox. Parce que quand des agents de force publique, tu ne les mets pas des conditions qui sont favorables. Comment ils peuvent travailler? Tambacounda, nous wax sax village, ñaata quartier ñoo fi amul robinet. da ngay dem ci quartier lëmb ci teen la ñuy rootee. Ministre de l'Intérieur. Oui. Je vous lance appel. Il faut veiller sur ça. Population bi. lu xew ngeen génnee auto police génnee grenade yi di ko dóor askan bi. ñii ñëpp ak ñun. on est des frères. ñoo bokk kër yi bokk jumaa yi bokk marché yi bokk restaurant yi. dëgg la. bokk réew mi. dëgg la. réew mi kenn doone wu ko ci kenn ko loo leen fi def xam nañ ko dañoo ndax amaana bañ nañ coow. bañ nañ ku ñu dàq ndax bañ nañ ku ñu salteel. ndax Sénégal looloo fi nekk jaay doole. looloo fi am jaay doole moo fi am. boo waxee dëgg ñu ne la da ngaa war a neutre. lii du sa kàddu. boo waxee dëgg ñu tëj la. boo waxee dëgg ñu rajee la. boo waxee dëgg ñu ray la. loolu fan lañ ko teg pourquoi ah. Alors que même ces droits les plus absolus boo ko cassé. ñu ne la tu n'as pas le droit de le faire. ou bien c'est dur. C'est dur. yërëm leen ñu. waay.